يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا المعجزات بالسلام بلال وصحب مساسع السلام وكل يدار وكل معي وكل لسائقا فوق مرامي بكل وجل بجاي حياتي سافيا لك بي مع الأجور الدافيا bokk jullit yi bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax ci gën gaa rafetam nuyoo di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala dolli fee yàggal Serigne Mountakha noonu lañ koy ñaanale Serigne Abibullahi Mbakke ak mboolem ku aju ci Touba ca kanam noonu tamit leen koy ñaanale soxna Ben Sarr mi nga xam ne yàlla dogal na tey mu am gànt waaye nag teewut nag la 14 bii taxut teewut loolu dara gàllankooru ko teewut nag waa Touba ca kanam taxaw ci taxawaay bu rafet sag la 14 ñu fas yéene ànd ak moom mu mel ni yaari la 14 yi passé defe woon nañ ko këram waaye nag ñu tàmbali koo génne nag njëkk fii ci Gédé di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala muy daje bu am njariñ di daje bu am solo di daje soññante di daje jaamu yàlla di daje fàttalikonte waaye di daje tamit soññee bu baax ci Touba ca kanam ak di nga xam ne nii addi yiñ ci laaj par weer wu dee ku mel ni sëñ Alhaaji Jóob mi ngi nii toog xam naa dana leen ci leeralal li ci waxtu maye lan mooy Touba ca kanam lan mooy ay financement am su ngeen gisee rek tey ci réseaux sociaux yi Touba ca kanam ci wetu tóokóor bi gis nañ fi ay vidéo yu doon daw naan am na sax ku ci wax naan ba ma waxee la Touba ca kanam fekk dafa xamul la xew Touba ca kanam dañoo poosoon dem tabaski ji bi tabaski gi jeexee ñu dellu si waaye waxi kenn taxuñu dem ndax Touba ca kanam seen lépp ci programme lañ koy teg ak i réunion ak i waxtaan ak i diisoo ba lépp tege ci yoon mooy laaj lu man di ko def fu nu xam nga dafa am solo ñaari kàddu yooyu laaj nit ñi lu ñu man waaye di ko def fu nu xam kon ñoo ngi nuyu kilifaay koñ bi di nuyu délégation bi di nuyu soxna Xadi min fekk si di nuyu soxna Fat Dieng moom it ndax ku ñëw fii rek ñëw nga ci koñam mu jël nuyoo bi ñoom ñoo ñu jël nuyoo bi te joxal ñu ko ci mbooleem collecteurs yi di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom la soxna Bint Sarr yabal muy Mam Balla ak sëñ Cooy ak soxna Khadija ak mère Diagne mi ci leket gi ñu fàttali ko ku baax soxna Awa Ba ak ñeneen soxna ñoo ñëpp ñu ànd ak ñoom ñoo ngi leen nuyu baax te di leen jotal seen ab siyaare ci mbooloo mi di wax ne ñëw leen ci yéen gànn si leen fas yéene indi liggéey bi li ñuy def mooy dañuy jox sëñ Alhaaji Diop mu jàllale ay kaddu yu aju ci soññee ci Touba ca kanam bu baax waaye daa mel ni nag liggéey bi day door a tàmbali ndax gis ngeen ne Touba benn taw wala ñaar taw la fi tawagun waaye pour nga jaar ci mbedd jàll jafe na xanaa fu Touba ca kanam di jaar ba jàll jamono yi ñu toll ku jóge gaar bu ndaw jëm jumaa ja gis nga liggéey ban fay liggéey bu mucc ayib boo xam ne boo gisee seeram day daw lan moo ko def seen ñaar téeméer yi kon ñaar téeméer yooyu war na góor war na jigéen li may faral di wax ne ñaar téeméer Touba ca kanam man jàpp naa ne waajib la maanaam nekkatul lu war a loo xam ni dañ cee war a wax nit ñëw leen waajib la war a nekk ndax saan wuy dal ñaari yoon te diisutab loxo saal woo borom sànni ko war a koo të maanaam xeer su tuuti ngay sànni jam ñaari rab yu gën a mag mooy rabu àddina wi nga jam ko jam rabu àllaaxira wi waaye rab woowu yaa ngi koy lekkee ji ci ngërëmal yàlla ak ngërëmal Sëriñ Touba ndax Sëriñ Touba xasida gi mi ngi koy wax léegi waj alu dahban maskana taalumi waj al ilaahi laa boko ilaahi maskani Touba abad mislasmiha xool dégg nga li Sëriñ Touba comme garab ga nekk aljanna gu neex ga gu naat ga nga xam ne ku dugg aljanna
mu ne maa ngi ñaan dëkk bi mel ni noonu kon koo xam ne nii ñaan ak sëñ Touba googu bëgg nga cee participer si ci dëkk bi mel ni Touba gi mel ni Touba lu usnuma ga ca alquran nekk ca diggal janna loolu kon war nañoo jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax kon ñoo ngi ci soñu góor di soñ jigéen tey nag ñëw nañ fii ci Touba Guédé di seenu gan dalal leen ñu maase déglu sëriñ Alhaaji Diop dana leen wax dana leen fàttali ñi nga xam ne nii daanañ dégg mu gën leen a leeral ñi nga xam ne mos ñoo dégg mu leer leen Touba ca kanam boo ci waxtaane woon tey ba suba bu bët setee boo dikkee da nga am lu waxtaane waat ndax ñoom lu romb nañ ko gis ngeen social tabaski bi ren liñ ci joxe ci njëgu xar liñ ci joxe ci yére ak niñ ci sonne gis nga waxtu wu nekk Touba ca kanam mi ngi dox turu wuy borom la kon nag ñoo ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa di ñaanal it di fàttali ku baax jàmbaar gi nga xam ne ci moom lañ jote woon ndigal muy Cheikh Sidi El Muxtaar yàlla na ko yàlla dolli ay leer waaye di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye di ñaanal mboolem waa Touba ca kanam rawatina Serigne Jili di ci jéem a wuutu nag Serigne Baara Mbàkke mi nga xam ne moo yore li ñuy wax yaatal Touba ca kanam waaye bu sëñ Alhaaji Diop teewee rek ànd ak sëñ Touré ak mboolem ñun ànd ak rek loolu day sëkk ab liggéey kon sëñ Alhaaji ñoo ngi baalaq baax ci tabaski gi ñu passé di ñaan luñ ci jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu ñoo ngi leen di baalaq di leen baalaq di ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain mbokk yi maa ngi leen di nuyu ci turu Touba ca kanam nooru daara yi nii ci turu jëwrinam Serigne Abibullahi Mbàkke mu Cheikh Abdoul Fadal ak mbooleem kilifa yi Touba ca kanam yi yëpp maa ngi yëkkati ay kàddu ci turu commission massification te Serigne Baara Mbàkke xel koom nekk ca bopp ba ñu dénk ko muy leeral ak a yaatal ak a yàkkali liggéeyu Touba ca kanam ci biir Sénégal gépp di nuyu mbooloo mi ñu fekk fii góor ak jigéen mag ak ndaw waaye di jiital ci nuyoo bi kilifa yu baax yi nga xam ne moom la ñu fekk fii muy góor ñi nga xam ne fekk nañ leen fii ñu toog teg ci mboolem soxna yi ak mboolem waa koñ bi yëpp mu mel ni ko sëñ dara waxee mën naa bañ a gudd ndax Touba ca kanam defe naa ni lépp luñ ciy wax rek maanaam fàttali lay doon ba dakkir ina sikra tanfaul muminin waaye jàpp naa ni ñii dëkki Touba moom loola war nañ koo xam waaye dana baax nag saa su nekk nuy fàttali nit ñi fii Touba ca kanam tàmbalee ba agsi fii ndax xam gi ñu koy xam dana tax ñu xam fuñ toll waaye xam nag li nga xam ni moom lañ war a yokk ci liggéey bi kenn ku nekk itam xam lan moo ci sa taxawaay ndax mbokk yi xam ngeen nii bi ñu taxawalee Touba ca kanam objectif moo waxoon ni dañoo bëgg 2 millions yu murit yu jaayanteeg Serigne Touba weer wu nekk ku ne du joxe 1000 francs su ñamee 2 millions yu murit weer wu nekk 2 milliards at mi nekk 24 milliards mel ni bi ñu ko tàmbalee ci atum 2016 te janvier 2017 ñu tàmbali di laaj murit yi seeni 1000 francs ba fi ñu toll juróom-ñetti at yi ñu génn Touba ca kanam dajale na lu toll ci 12 milliards yu teg fukki milliards ak ñaar yooyu bu ñu xaymaa taux de participation bi day toll rek ci 8% te mooy téeméer bu nekk juróom-ñett ñooy joxe Touba ca kanam kon 2 millions yi ñu doon wax 2 millions murid yi boo ko xaymaa téeméer bu nekk juróom-ñett ñooy joxe Touba ca kanam mu des 92 personnes yoo xam ni ci téeméer bu ne Touba ca kanam gisu leen te jàpp naa ni fii ñu toll tey ci Touba bépp mbedd bu taa wala fépp foo xam ni am na lu fa ne loo xam ni jàpp nañ ne lu ñu war a defar la xel yépp Touba ca kanam la ñuy daj ndax moom lañ jàpp ni moo ko war a defar mbokk yi loolu Touba ca kanam dina ci communiquer bu baax a baax ñu xam ni Touba ca kanam moom jàpp na ni fépp fu dara ne ci dëkk bi moom moo ko war a defar waaye nag
jàpp naa ni itam am na dëkk bi lu fi nekk ci ay problème yoo xam ni Touba ca kanam mënu koo songandoo lépp benn yoon defar ko ndax benn mooy ñi dëkk bi rek ay jàmbaar lañu naam ndax at mu ne weer wu ne Touba mooy jiitu ci ñiy joxe ci Touba ca kanam waaye nag par rapport boo ko xoolee day des lu bare bari kon ngir yi nga xam ni moo ne ci dëkk bi doon yoo xam ni Touba ca kanam dugal na ci loxoom dugalin wu am solo def ci lu am solo waaye ñu di ko woo fu ne defe naa ngir Touba ca kanam ba gën koo jekku ni mu ko war a jekkoo baaxoon na ñi dëkke Touba nag góor ak jigéen mag ak ndaw ñu farlu ci joxe 1000 francs par weer te mbokk yi wax naa léegi ni juróom-ñetti at yi ñu génn 12 milliards yu teg mooy li Touba ca kanam dajale te boo xayma woon ñi dëkke Touba ku ko recensé mu aw yoon saa su ne dinaa wax ni mat nañ 2 millions te 1 million bi képp buñ doon joxe weer wu ne 1000 francs loolu weer wu ne 1 milliard la at mi 12 milliards la kon da ngay gis ni 8 ans yi mu juróom-ñetti at yi li ci Touba ca kanam récolté te waa Touba joxe ko ak mboolem àdduna wërngal këpp ci biir réew mi ak bitim réew waa Touba rek bu fekkonte ni maanaam xamoon nañu luy dëgg-dëgg Touba ca kanam te dégg ko benn at rek Touba ca kanam waa Touba war nañoo mën a dajale 12 milliards ci benn at loolu nag mbokk yi foog nit ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax ñu bàyyi xel di baax na dëkk bi ñi ko dëkke muy gone yi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi kenn ku nekk jàpp ni Touba ca kanam sa Touba ca kanam la ñu farlu ci kenn ku ne soññi boppam waaye soññi waa këram soññi ak njabootam ci joxe Touba ca kanam nooru daara yi ni waaye ala kulli aal ak lu mën a xew muy joxe boobu may wax néew gu mu néew teewul Touba ca kanam moom liñ ko bàkke mooy laaj lu ñu man ba noppi def ko fu ñu xam te loolu def na ci wax dëgg yàlla lu am solo bu ko jotaay bi doon maye xam ngeen ni Touba ca kanam bi mu dikkee taxawal naa li ñuy wax maanaam juróom-ñetti procès yu juróom-ñaari procès yu mag muy 7 procès phare juróom-ñaari procès yoo xam ni juróom-ñaari procès yooyu procès bu nekk Touba ca kanam liggéey na ci biir ay procès ba mu mat 37 procès masalan su ma ko doon misaal damay wax ni tey boo jëloon wàllu santé muy wàllu wér-gi-yaram da ngay gis ni benn procès la bu mag bu itteel dëkk bi di Touba bu fi manqué lool waaye bi Touba ca kanam dikkee ci wàllu santé Touba ca kanam liggéey na ci biir santé ay procès yu bari yoo xam ne yu am solo la ndax tey li mu njëkk a def mooy bi mu ñëwee ci wàllu santé gis ni dëkk bi manqué na ay poste santé tey Touba ca kanam mi ngi ci fukki poste santé yoo xam ni juróom-ñaar yi àgg nañu ba tàmbali di fonctionner di liggéey te fukki poste santé yooyu ay poste santé la yoo xam ni poste santé yu kiimaane la ndax dinaa di misaal rek bi ci njëkk àgg muy Lansar bâtiment bi rek 130 millions la jar soo boolee bâtiment bi ak matériel bi koy occupé dem na ci 150 millions fan yee dégg naa benn dof buy wax ni buy xayma poste santé yu Touba ca kanam def mi ngi koy xayma ci poste santé bu nekk 15 millions 20 millions kooku moom war naa gën a jige si Touba ca kanam wala mu gën maa jige si ma jàngal ko dëgg-dëgg lan mooy Touba ca kanam poste santé yi ñu tabax fii amu ci benn poste santé boo xam ni rombul 100 millions jëm kaw Lansar rek bâtiment bi 150 millions la jar boo boolee bâtiment bi ak matériel bi ñu ci def muy ambulance yi ak matériel médical yi bañ jébbale ko toll na ci 150 millions 130 millions la bâtiment bi jar boo boolee matériel bi ak yi nga xam moo ko mu dem ci 150 millions te def nañ ci fukk yoo xam ne juróom-ñaari àgg na benn bi mi ngi ci Lansar benn baa ngi ci Kër Gol benn bi mi ngi ci Daaru Xadim benn bi mi ngi ci Bobirol ñeenti poste santé yii ñoo jëkk àgg ginnaaw bi ñu teg yeneen ñaar yoo xam ne benn bi mi ngi ci Ndaam Daaru Alimul Xabir benn bi mi ngi Touba Njaareem muy juróom benn li lay xamal baaxu poste santé yooyu ak capacité mooy defe naa poste santé buy jar 15 millions 20 millions pour nga tabax ko ba pare maanaam ministère
bi ñi yor wàllu wér-gu-yaram ci réew mi ñëw xool ko gis ni lii nga tabax ëpp na poste santé ñoom ñu def ko centre de santé defe naa loolu ñaar fukki millions wala 15 millions mayewu ko te kenn ku ne xam na ni Touba Njaareem ak Ndaam Daaru Alimul Xabiir bi mu paree ñi yor wàllu santé ci Sénégal ak ci biir dëkk bi dañu ko def ay centre de santé ba tàmbali naa fonctionner ginnaaw bi ñu dolli ca poste santé bi nga xam ne moo nekk fii ci Guédé muy juróom-ñaari poste santé yoo xam ne pare na fii mooy wax am na ñett yoo xam ne ñi ngi en cours te ñi ngi ci finition benn bi mi ngi ci Aliya benn bi mi ngi ci Saamu Serigne Bara Khourédia benn bi mi ngi ci Madiana 3 yooyu ñett buñ accès fekk si juróom-ñaar yi day doon fukki poste santé yoo xam ne benn bu nekk liñ ci def romb na téeméeri million fukki poste santé yooyu boo xaymaa liñ ci def lu gàtt-gàtt mat na 1,5 milliard jëm kaw def nañ ko ci te mbokk yi du ci wàllu santé tabax ay poste santé rek lañ def ndax bi ñu dikk ci dëkk bi Touba Ca Kanam fekkoon na fi ay poste santé yoo xam ni yu am ay jafe-jafe lañ defe naa ni 2022 indi nañu conteneur bu def 110 lal mooy téeméeri lal ak fukk ànd ak matériel médical ñu tisaare ko ci poste santé yi ne ci dëkk bi def ci fukki poste santé ak benn bu nañ jox ko fukki lal naka noona 2023 itam indi nañu beneen poste santé 2022 2023 bu indi nañu beneen conteneur nag laa bëgg a wax bu bàyyi ko bitim réew bu def 110 lal ñu fekk si ya jëkkoon a ñëw ñu jox ko poste santé yi nekk ci dëkk bi kon defe naa ni jàppale poste santé yi ci lu mel ni ay lal ay matériel médical loolu itam Touba Ca Kanam def na ci liggéey boo xam ni liggéey bu ama am solo la waaye yemunu ci même hôpital yu mag yi ne ci dëkk bi lu mel ni hôpital Sayxul Xaddiim gis ngeen ambulance bi nga xam ne moom la ko Touba Ca Kanam jox lu mel ni hôpital Matlaboul Fawzayni banque de sang bi fa ne gis ngeen ambulance bi ko Touba Ca Kanam jox fii may wax nii Ndaamaatu am nañu projet pour def fa benn centre dialyse boo xam ni ci biir hôpital bi lañ koy def wala feneen fu ko waa hôpital bi bëggee loolu ñi ngi ci projet yi di ko dox ak lu bari loo xam ni Touba Ca Kanam ànd na ko ak hôpital yu mag yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi sans compter nag journée consultation gratuite yi nga xam ni Touba Ca Kanam dina ko faral di organiser fii ci dëkk bi ak li nga xam ni itam Touba Ca Kanam la ko def mu jëm ci wàllu journée yi nga xam ni mooy journée don de sang ñu di ko faral di def ci saa boo xamee ni màggalu Touba ñëw na kon yooyu ay mbir la yoo xam ni Touba Ca Kanam jàppe na ko ci santé waaye damay wax ni yooyu sax li muy am solo am na beneen jàpp boo xam ni Touba Ca Kanam jàpp na ko ci santé bu am solo ndax commission bi ñuy tuddee commission sociale ci Touba Ca Kanam xam ngeen ni bi mu tàmbalee ak léegi faj na ay téeméeri nit ndax dëkk bi bari na fi ñoo xam ni dem nañu hôpital ba amatuñu lu ñu fajoo mënatuñu yóbbu seen bopp hôpital ñenn ñi bindal nañ leen ay ordonnance ñu war koo jënd te mënuñu koo jënd waaye commission sociale moo taxaw génnee ay koppar bu dee ñu war a jëndal ordonnance ñu jëndal leen ordonnance bu dee ñu war a yóbbu hôpital taxawu leen mu yóbbu leen hôpital ba am na ñoo xam ne seen feebar li ci Touba Ca Kanam daj ñu door a wér lu gàtt mat na 2 millions te loolu weer wu nekk lim bu bare bari ñooy ñëw ci Touba Ca Kanam di jàmbat tawat ju ne ci ñoom te mënaluñ ci seen bopp dara Touba Ca Kanam ànd ko ak ñoom ci jënd ay ordonnance ak yóbbu leen hôpital ba ñu bare defe naa gis ngeen fi ñu bari ñoo xam ni dañoo amoon feebaru cataracte bi ñu dikkee ci Touba Ca Kanam a leen topp ba ñu wér ba delluwaat ci seen wér-gu-yaram mën a ànd ak seen i bët di xool ak yeneen yu bare bari noonu yi ma ko waxee ci santé su ma jëloon procès bu mel ni éducation mooy jàng ak jàngale noonu laa ko mën a éducation procès la ci 7 procès phares yi waaye Touba Ca Kanam def na ca lu am solo ndax li ñu njëkk a def rek mooy fekk nañ ci dëkk bi ay daara alxuraan yoo xam ni sëriñ daara ya ko moom am nañ yéenay jàngale waaye amuñu sax ay néeg yu donga yi dëkk amuñu ay mbaar yu donga yi mën a jànge ak ay wanag loolu fi may wax ni ci juróom-ñetti at yi Touba Ca Kanam defar na ci lu toll ci 266 daara ñaari téeméeri daara ak juróom benn fukk ak juróom benn 266 daara yoo xam ne defal nañ ñu sëriñ daara ya ko moom ay mbaar ay wanag ay dëkkuwaay fii may wax ni 2025
war nañoo defar 70 daara yoo xam ni day fekk si 266 daara yooyu nga xam ni ñi ngi ko doon am bu fekk see 70 daara yooyu bu fekkee 270 daara yi nga xam ne defar nañ ko day doon ab lim boo xam ne bu am solo la kon projet maanaam defar daara yi nga xam ni fekkoon nañ leen ci dëkk bi ay sëriñ daara moom ko ittiwoo fa ay mbaar wala ay wanag ay dëkkuwaay loolu Touba Ca Kanam def na ci lu am solo waaye yemu ca bi mu defee loolu gis na ni sëriñ daara yi bari gu donga yi bari ci daara ji tax na danañu ittiwoo di wiide seen foos yooyu ci presque weer wu ne wala ñaari weer yu ne am na ñoo xam ne sax daanaka presque 15 jours yu ne ba noppi itam xam ngeen ni oto vidage bu mag ku ko bëgg a wiide lu gàtt-gàtt nga fay 30 000 ba 40 000 loolu Touba Ca Kanam bi mu dikkee li mu def mooy jënd ay oto yoo xam ne oto vidage la jagleel ko sëriñ daara yi teg ko ci Touba Ca Kanam sëriñ daara bu ko soxla soo ñëwee bindu bu sa tour accès ñu vider la sa foos fi nga waroon a fayee 30 000 wala 40 000 nga di fa fay 15 000 francs loolu defe naa ni biñ tàmbalee ak léegi liñ ci def ci ay rotation jigéen a ñaari junni rotation yoo xam ne def nañ ko ci biir dëkk bi ci wiideel sëriñ daara yi seen foos yi waaye am na ci beneen projet muy maanaam former sëriñ daara yi Touba Ca Kanam am na markasu takwin mooy centre de formation boo xam ni daf ci former sëriñ daara yi te loolu ci juróom-ñetti at yi formé nañu lu toll ci 1500 sëriñ daara yu bokkul ak maanaam yi ñu war a formé ci 2025 bii junni sëriñ daara ak juróomi téeméer yoo xam ne formé nañ leen ci xeeti xam-xam yi may bëgg a lim mooy lu mel ni xilmu tajwid xilmu nafsu xilmu idaara ak turuqu tahfiz yii sëñ Njaay formé nañ ci junni sëriñ daara ak juróomi téeméer ba jox leen seeni lijaasa te am nañ yéene sax ñi ñu formé woon ñu yokk seen saqaafa ci yeneeni xeeti xam-xam ndax yow sëriñ daara nga xam nga ni nit mën naa mokkal alxuraan lool mën a jàng te tax mën a jàngale waaye Touba Ca Kanam def na ci effort te bokkut ak fi may wax nii am na sëriñ daara yoo xam ne ñu ngi leen di formé ñu ngi defee formation bi fii ci kii sëñ Mourtala bii ci bassin bi fi lañ defee formation bi fi lañ leen koy defalee kon ñi ngi def formation bu njëkk bi 2025 su paree am na beneen formation bu ci war a topp te bokkul ak adi jàll li ñu formé ci maanaam jàngalekat yi ba jàngalekatu arab yi enseignant arab yi ne ci dëkk bi di jàngale ñooñu itam ñetti formation yi ñaari sëriñ daara yi lañ ko jagleel benn bi enseignant arab yi kon formé sëriñ daara yi formation boo xam ne gratuite lay doon ba ci téere yi ñu leen di formé sax Touba Ca Kanam moo koy defar jox leen ko lépp luñ fa ittewoo lu leen fa war Touba Ca Kanam moo koy def ñiy formé lépp luñ ittewoo Touba Ca Kanam moo koy def loolu Touba Ca Kanam def na ci ay jéego yoo xam ne yu am solo la ci biir dëkk bii di Touba jàppe ko ci waru jàng ak jàngale waaye mbokk yi yemu ca de dëkk bi bari na ay daara lool waaye teewul ba léegi am na ñoo xam ni pour seeni doom jàng am nañ problème boobu loolu itam Touba Ca Kanam bi mu ko gisee tax na taxawal na beneen projet bu ñu tuddee daaray tànneef lan mooy daaray tànneef mooy Touba Ca Kanam dem ci ab koñ boo xam ne daara manqué na fa mu am fa terrain boo xam ne ci turu Touba Ca Kanam lay doon Touba Ca Kanam tabax ko su ko tabaxee ba mu àgg téeméeri donga ñoo fay jànge juróom fukki góor ak juróom fukki jigéen ñeenti classe lay doon classe bu ne 25 personnes kon day am ñaari jàngalekat yu góor ak ñaari jàngalekat yu jigéen jàngalekat yooyu Touba Ca Kanam moo leen yoreel salaire di leen fay donga ya fay jànge kenn ku ne da ngay am ñaari uniforme mooy ñaari tenue yooyu jànge muy góor ñi ak jigéen ñi muy ñaari téeméeri tenue Touba Ca Kanam moo leen koy jox kon donga yi ñoom liñ leen sat rek mooy su at mi dee ñu inscrire wu bu ñu xasee inscrire wu benn yoon dootu ñu fay ba ni at mi di jeexee te loolu defe naa def nañ ci benn ca Gédé boo xam ne am na ay résultat téeméeri donga ña ngi fay jànge am na benn bu nekk ci xaayra ci guyu sew moom itam ay téeméeri donga ña ngi fay jànge juróom fukki góor juróom fukki jigéen am na ñaar yoo xam ne ñu ngi koy tabax ba sori na mi ngi ci finition def jar naa ni daañ ko ubbi ci 2025 benn bi mi ngi ci ñu bari dañ koy wax ndindi waaye nee nañ man ndaamaatu la ne beneen bi itam mi ngi ci maanaam ndaamaatu encore ba tey fa daara sëñ Ndam Abdourahmane ja nekkoon kon loolu soo ko boolee defe naa ñeenti daaraa ngi noonu yoo xam bu yëpp ñaari pare nañ bu yëpp paree day nekk ñeenti téeméeri ndonga te programme boobu moom buy wéy ci dëkk bi la buñ ci amee defe naa lu mat ñaar fukki daara lu gàtt loolu day nekk ñeenti junniy ndonga bu fekkee ñaar fukki daara ak juróom mu mat ñeenti junniy ndonga ak juróomi téeméer masalan mbokki jullit yi mbokki taalibe yi
bokki Touba ca kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi am mbégte ci yëkkati kaddu ci kanam mbooloo mu tedd mi di yëkkati lu ñëw lislaam boobu di ko jëmee ci kenn ku ne ci yéen te di ko jox wàccuwaayam di am mbégte lool ci teew gi nga xam ne teew ngeen ci barab bii nu dëkk waaye kaddu yi am solo yi nga xam ne jàll na fi di kaddu yoo xam ne li leeral na lu bare bari loo xam ne jàpp naa ne ku fi teewante am na lu ëmpoon ci Touba ca kanam leer na la tey kon alhamdulillah noo ngi siyaare bokk yëpp daa ni ko sëñ Jóob mi waxee léegi Touba ca kanam yaakaar naa ne jëf ci ak ñàkk cee jëf moo am waaye umbatul kenn ci biir réew mi du bitim réew seen jëfit nangu ko ak ñàkk koo nangu fi nekk waaye ñëpp gis na li ñuy jëf te slogan bi nga xam ne mu ngi ni jëfandikoo te loolu ñu wax ne waxi sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma woon di leen laaj nit ñi lu ñu mën te di ko def fu ñu xam alal day lu taq ci ruux saa soo ko laaj nit ki faw nga defal ko foo xam ne fu mu xam la mooy tax xelam di ca dal ba sa ëllëg saa soo laajatee mu jox la mu mel na doxin woowu rek moom ngeen di doxe mel na seen liggéey nag ba mu tàmbalee yàgg na cee jamono Cheikh Sidil Mokhtar radiyallahu anhu ba nega ni yàlla na sax lu bari ngeen jëf ko ci dëkk bi ci ni nga ko leerale ci fànn yu baree bari yoo xam ne du jar sax ñu ciy jaaraat waaye bu doon làmp yi nit ci mbedd mi képp ci ngeen yemale seen liggéey jar na ko bu doon ay hôpitaux yu ngeen tabax nit ñi da ca faju rek jar na ko bu doon daara yu ngeen taxaw bañ mën a jàngale barab yañ nekk mën a ñoŋ mën a mucc bañ mën faa def alxuraan suñu borom ci xale ya bu doon loolu rek la seen liggéey doy na sëkk waaye bu doon dimbali way ñàkk yi way néew ji doole yi rawatina bu événement jubsee loole li ngeen ci def ñëpp teg nañ ci bët rawatina ñuy dëkk ci bitib dëkk bi saa su événement jubsee muy tabaski mbaa korité wala màggal wala événement bu mën a doon te nit ñi di aajoo soppi seeni cin ak di defaraat seeni kër seenu liggéey dana dem foofu ñëpp teg ci bët loolu bu doon loolu rek jar na ko ndax lu ci nekk rek boo delloo ci lislaam fekk foofa muy ndigal suñu borom waaye gis sa njariñ la wax nga ko léegi liggéey bii sama nun taxa sumb muy université Cheikhul Khadim bi loola moom sama bëtama may ak sama nopp ba ngeen indi 100 millions yi ci walis loola maa nga fa toog ci sama kanam la tàmbalee ko liggéey ba noppi engagé ab bâtiment boo xam ne yéen a ko financé ba mu mat ba fi mu toll nii mboolem ña fa tàmbali ay bâtiment yi leen njëkk àggal defe naa ne ba occupé ko kon loola rek doy na sëkk ab liggéey booleeg nag muy doon lu yomb loo xam ne weer wu ne ñaari téeméer kenn ku ne war koo joxe neen ko waxee bu doon waa Touba rek buñ ko doon joxe li ngeen man di ngeen mën lu ko raw ndax yaa ngi wax léegi ne bu ngeen estimé li nga xam ne moo joxe ci at mi 8% ngeen am 8% ci téeméer bu ne juróom-ñetti nit ngeen mën fee liggéey lu toll li ngeen fi liggéey bu ñëpp joxe woon kon dëkk bi tey mel na ne fanaan man nag yàgg naa leen suivre ci réseaux sociaux yi Facebook maa ngi ci benn ci seen groupe WhatsApp yi defe naa groupe coordination bi maa ngi ca am na menn ponkal mu rëy mu bokk ci yéen Alaaji Mayib sama doomi bàjjan la moom ci dugaloon maa ngi topp bëgg a wax rek ne maa ngi topp bu baax di nemmi ko seeni jéego xam ko bu baax a baax itam muy lu ma sax toujours damay faral di wax ne la gënoon na yàlla jàpp naa ci dëkk bi mooy yëkkati dëkk bi teg ko seeni loxo man loolu mooy li ma gëm te jàpp naa ñu bari loolu lañ gëm mooy ñu yëkkati dëkk bi teg ko ci seen loxo jàpp naa ne bu ngeen ko defoon li wolof di wax ne kuy raam di la tungoom bu amee ay tànk ne la fàpp boot yóbbu la fa nga bëgg dem kon loolu yaakaar naa ne man loolu dama koy bëgg di ko wax waaye dama koy ñaan jamono mu nekk ndax dëkk bii di Touba xasida yi ngeen di ubbee waxtu wu nekk te sëñ bi daaneel ci léegi lépp lu sëñ bi bëgg dëkk bi mel ko ni sëñ Touba daf koo ñaan ci xasida gi ak ñaan la ñaan gi nag kenn ku ne da ngaa war a ñaan bokk ci ñiy gàttandu ñaanu sëñ Touba googu tey weer wu ne nga joxe ñaari téeméer ci Touba ci kanam bokk na ci gàttandu ñaanu sëñ Touba googu wajal xarimana xarimana amina wa kum bi xifdihi kafilan damina
loolu kaaraange lay ñaan te yéen a ngi dox ci wàllu kaaraange wàllu sécurité wajbu lahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afaati loolu lépp luy lu baax luy jariñ ab dëkk loolu lay ñaan te loolu yéen a ngi dox di ci jëm dégg nga wam na naa ahli bi ma in jaari ndox mi li ngeen ciy def gis nañ ko jamono mu nekk rawatina jamonoy màggal bu doon yéen a ni ndox di manqué ci dëkk bi dana fi raw lool kon jaaraama kon yu bare bari yu mën a tudd xëy na waxtu lu ko maye yoo xam ne kuy xipp say bët tey gis te ki ñaan muur sa gëti xol war leen la jaajëfal xam ne yéen a ngi liggéey waaye jaajëfal ne la ci war a jiitu nag mooy waxtu wa nekk ne ñaari téeméer yi ñuy laaj saa su weeri dee nga joxe ko ndax jàpp ndal ngeen ko ubbi ngeen ay daayira dem di fekk nit ñi wut ay carnet reçu ñuy fekk nit ñi fa ñu nekk ci seeni place ci seeni barab di ko laaj waaye itam mën a ubbi ay compte ci Facebook Orange Money ak yeneen transfert d'argent yi fu ci waaye toll rek mën ngaa tàbbal saw ñàq ci biir Touba ca kanam loolu kon du jàpp ne la fii ba bitim réew kon loola woo ngeen nit ñi ci liggéeyal Sëñ Touba te bëgg ñu liggéeyal Sëñ Touba kon dikk waaye na ngeen ci war nañ leen ci fekk si waaye nag rawatina ñi dëkk Touba wala fi dañuy wax ne bu ñuy gubali mbaam tan moo ci war a ëpp aw say loolu léegi wolof la lii ne dajale lépp di ko liggéey ci Touba rek la jëm kon ku dëkk Touba ku nekk moom waroo toog ñu dina ci soññ ndax ñeneen ñu dëkk Touba ni nga ko xee ba bitim réew ak yeneen dëkk sax ba ñu ajuwut ci yoon yi sax xam ne li liggéeyu bi yàlla la ñuy jël di ko def ci dëkku Sëñ Touba bi wajahu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil mahisani kon dëkk bu mel noonu ku ci def saw ñàq war ngaa góorgóorlu baax a baax te xam ne yaa ngi koy def fa ko mat kon loolu ab soññee rek moo doon na ci diggante boobu yi leen la ca dolli ko mooy kàddu yi nga xam ne bàyyikoo na ci ñi ngeen fekk si muy soxna Daba Diop mii nga xam ne fii ci koñ bi lëkkoon te taxawaloon lu mel nii yàlla dogal mu randu te sampoon bi soxna Jaxeer mii nga xam ne tey moom ngeen fekk si ñu wax ne ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm te di leen ñaanal ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa képp ku la ci woo bëgg na nga jariñu te da ngeen leen cee woo kon ñu ngi leen sant yëpp tàmbale ci jëwriñ yi Sëñ Habib te di ko ñaanal suñu borom téyel ko yan bi téeñal ko dëpp ko kattan ba lim yéene liggéeyal maamam suñu borom def ci lu koy jort ñëpp ànd ko moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ndax lu ne yéen koy dégg lu ne yéen koy daj waaye téewul rek ngeen xam ne Sëñ Tuubaa ngeen liggéeyal ku ne ci kanam moom faaw ñu naan la sa tànk yi da ngay maa nangam waaye wéer rek sëñ Abdoulaye waxoon noonu fii ne ku ne ku dem ma dem ku dimul ma dem boo gee sa gis mbooloo ci sa kanam te loolu mooy seen doxin te loolu yàlla sax rek kon soxna si nee na mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaye jiite cant gi moom soxna Jaara nee na jiite ci cant gi kilifaam bii di sëñ Modou di borom këram nga xam ne lépp lu man moo ko ci jàppale ndigalam ci lay doxee ba tax mu mën a ànd ak yéen ci liggéey bi kon nee nañ koy gërëm wax di ko ñaanal ak mboolem waa koñ bi rek ak ñi dëkkandoo yi mu dëkkal yëpp bàyyiwul kenn ndax bii bis bi ñëwee ñoom ñëpp jàpp nañ te saa su yoree ab kanam di laaj kenn ku nekk la nga mën danga ko ci jox te loolu ab sagam la ndax bu ngeen ko dénkee ab kanam muy laaj te indiwul dara boobaa yaakaar naa du siggi ci kaw ne kanam naw leen kon bu andee dara lu mu néew néew koñ bi ñëpp ko siggi comme nee nañ sant baax di gërëm leen la ca dolli ko nag mooy gannaaw da ngeen di liggéeyal sëñ bi di liggéey ci dëkk bi ñëw ci benn barab ci barab bi dëkk bi ñun waa ñu fi dëkk itam nag léeg-léeg liñ fi nemmi ko mu wax leen ko wala boog sax ñu fàttali leen ko ndax xam nañ ne jamono ba ne yéen a ngi surveiller dëkk bi di xool li ngeen ci war a def lu fa yàqu ak lu ñu war a réparé ngeen di ko réparé lu ñu war a def ngeen di ko defal tudd nañ ko léegi mi tokkoor bii ci gannaaw muy tali bi daaw jég ba nëgër yi yaakaar naa ba ngeen ca noppee la fa ndox mu jot xaw te loolu liggéey bu rëy rëy la liggéey bu rëy rëy la ren ji yaakaar naa tàmbali nañ ba noonu koy topp ba na ngay dem bala ngay àgg ci station Darou Khoudoss loolu lépp man bërki bii rek jaar naa gis naa liggéey bi itam muy la am solo gis naa sax ci table yi ngeen di def ca muy attestation yi ngeen di def waa kàddu gu am solo en français lañ ko bind mooy béppum ñaari téeméer na ngeen xam ne ab birig la ci buñ takk ci Touba ab birig buñ teg ci Touba ndax Touba ab tabax la wajan ko yaa rabbi ahabba maskani jooju moo xoon Sëñ Tuubaa day tabax dëkk bi kon ku joxe ñaari téeméer na nga xam ne participer benn birig ci tabaxu Sëñ Tuubaa boobu loolu lu am solo la loolu lu am solo la kon la ca dolli ko mooy fii ñu dëkkee def naa daaw ak daaw jéeg fii ci Dakar yi moom jéeg Dakar ku ne miin na ko ndox ab déeg la ba léegi ni ndox mi jóge def naa taw barki dem bii taw bu bett la waaye téewu ndox maa nga fa oto yi sax dañuy tegg léegi
loola it ñu ngi ci tàllal ko waaye nag mel na ne gisoon nañ fi seen liggéey ngeen newoon fa daaw jëg ba jëlee fi ndox mi waaye day mel ne fii nu toll ci mbedd mii ba ngay dem ca yëg di yëg montagne mooy jamono bu ne ndox man fii taal te loola li may wax dama ko xam ndax maanaam ñi dëkk fii ci koñ bi di ay ndaw waxtu woo soxla ndox taana fii ñoom seen moyen bopp lamb seen poos ak seen doole bàyyi seen xëy ñooy fexe ba évacuer ndox mi jële ko te loola alhamdulilah borom kër gi ñu yaakaar lool jàppaloon nañu si daaw jéeg jëndoon fi am machine boo xam ne yaakaar naa benn jóobe na fi jaaroon yóbbu ko waaye jëndoon na beneen bu ko ëpp mi ngi ci jàkk ji loolu lañ ci def mooy raakool ba nga xam ne moom mooy manque ndox saa su ndox mi taa barki biñ ci mujjee kii dafa yàqu loolu ñoo ngi leen koy jàmbat si ñu si mën a jàppale ngeen jàppale ñu ba ndax mbooloo mi moom volontaire bi ñu dëkk ci koñ bi saa soo xamee ne moom loolu am na gone yi sawar nañ te suñu amee gasoil muy carburant buy dawal machine ba ñu defaraat maanaam raakool boobu itam dañ leen mën a jàppale ci liggéey bi ndax dañ leen ci war a jàppale ndax seen mbooloo motiwul fenn fu ne ngeen daanu la jub suuf loolu kon ay njàmbat la yoo xam ne waa kon ñu ngi koy fàttali bu baax a baax lamp yi itam na ko noonu boo jógee tël bi mbedd bële la ko tàmbale ca koñ bi jàkka jee nii ba ngay demaat ci mbedd ba ca des diggante boobu lamp yi daal coupé yaakaar naa bu ngeen doxee du ngeen gis lamp yi taal loolu ni nga ko waxee léegi waxtu ne seen oto ñu ngi ñuy romb fii di jaar xëy na dañ ko séddoo ndax léeg-léeg xëy na bëccëg ñu fiy jaar bëccëg lamp yi ñuy tàkk waaye bi ñu jaare waxtu wi daañu gis ne diggante ba am na lamp yi lëkk mooy li ma neen ko man ci koñ bi loo xam ne diggante bu leerul la mooy tàmbale ci mbedd bële ba nga àgg ci mbedd bële waaye yéen yi wax dëgg yàlla leer na te lamp Touba ca kanam moo ko leer kon loola ay jàmbat la yoo xam ne daal ak lu ngeen jàpp ne rek koñ bi des na ko jàppale koñ bi yaa ngi tudd sànq lu jëm ci wàllu daara yi jàkkaa ngi nii yoo xam ne bayal bu yaatoo nga fi te mébét nañ koy def daara lu ngeen ci mel ngeen jàpp ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jazaaka xillu ibrahima mawlaaka xayra jazaahum naa daari kawlaaka jazaaka xillu ibrahima mawlaaka خير جزاء ومنى داري كولاك فاعلم بأنك عندي سوريا أبدا وذاك ربك في دنيا وأخراك فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سر والجار كي تنمو مسياك سنبق يلا لوي نار ومي مصطفى gërëm na Seex Ibra Saar baayu Sëriñ Saar Sëñ Bamba yàlla la way ñaareel ba mooy Mustafa gërëm na Seex Ibra Saar baayu Sëriñ Saar Sëñ Bamba yàlla la way ñaareel ba mooy Mustafa gërëm na Seex Ibra Saar maami Soxna Bintu Saar ku sopp Soxna Bintu Saar dafa ni lu màggal jàmbaari Tuuba sa kanam Sëñ Bamba yàlla la way ñaareel ba mooy Mustafa gërëm na Seex Ibra Saar baayu Sëriñ Saar pour que sëriñ si jàpp naa Seex Fallilu ko tëmbër di natt naa Seex Fallilu man sax te dundee ganaa bu fasi teere sax ko teeral si fasi lay maare Sëriñ Fallu yàlla ko faale Bamba leen koy faale ku Bamba faale wut ku leen ko faale ku bëgg Yàlla di Fallu Mbakke dafa ni nu Mbakke Sëriñ Fallu yàlla ko faale Bamba leen koy faale ku Bamba faale wut ku leen ko faale ku Yàlla def si réew mi santal Fallilu ayam ñu naa tey la Kajoor ma waale keroog ba Sëriñ Fallu defee xalifa la gër di jeex pisi na gan yi desin rafle wi dem na xiif bi jeex na Mbàkke lorso bi dem dërëm bi des sa Mbàkke ràmm bi wér na xeex bi jeex na Mbàkke bi ñu tee sa ñëpp am nañ barke ku weddi laa ko Seydina Maamura million la jox Moustapha mi la ñeena baata nga laa ko Seex Moustapha Fall ku fi gën a bëgg Seex Ibra Fall dafa dina ma nga Seex Ibrahima Fall baata nga laa ko Seex Moustapha Fall million de tëj na def na ngeen ko may Fall alaaji Fall ma ko bil lu fàtte ko fàttewul ma ko mandu duura alaaji Maali kooku may ni jaay na Bamba di baayam Sëriñ Fallu di jaaram ku bëgg Sëriñ Fallu Mbakke jugal màggal ko ku sopp Sëriñ Fallu jugal màggal ko ku sopp Sëriñ Fallu jugal màggal ko billaahi Fallu kon nga raw sa maasam alaaji Fallu ne ma siidi Fallu jóg leen ma woy ko kon daa di kiiru yaaram ya naan ko ne ma siidi Fallu tubaab ya naan ko merci siidi Fallu
gànnaar na maalum Makka naan ko eskay Kajoor na baax na man ma sant fii way jarbaatu man Maodo mbégum Tijaani ku def nii màggal ko teew Tijaani Sëriñ Saaliw Mbakke ku wax te néew te jëf de rëy saa bu jëfee ñëpp ne cëy fukki milliards yu teg la xëy def ko ci Tuuba door a dem ku mel na baayu Mustafa dootu fi am du fii du faar foo mën a dem de def na fa ay góor sa xol ya metti na njur la ngay jooy mbookaa na ngay jooy xabaa na ngay jooy Sëriñ Saaliw dem na koy su ko jooy man sax danaa jooy wuy sama yaay booy Sëriñ Saaliw dem na atom ba day jooy xaam nga day jooy ku nit ku baax jooy Saa Mbàkke wéy na Seex Mbàkke xel koom Saa Mbàkke xel koom donga bu yooyu ba ñibbi ñaaw na ku ne ma ñaaru la nga xaxaaru jaara waaru xarit ba dem na ku fi gën a bëgg Sëriñ Saaliw Mbàkke ana sa wax di def li ma ko Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw la daa xamal yàlla yonent bi bëggal te bi yoon ko defal ku yuutu ki ci lii amatul jëfam juróy na seere ko kulul muri seere na ko ci jaan waxaatir seere ko ku mel na moom taxawatul Sëriñ Saaliw la daa xamal yàlla yonent bi bëggal te bi yoon ko defal ku yuutu ki ci lii amatul jëfam juróy na seere ko kulul muri seere na ko ci jaan waxaatir seere ko ku mel na moom taxawatul alhamdulilah ñu la mujjee ci ay loxoom ñoo mujj dem ci am xelam walaay lii doy na nga leen Sëriñ Abibu Fallilu sa yan bi yàlla na woyof ba boole jeeg sa baay ba dégg jaajëf Sëriñ Abibu Fallilu borom Tuuba sa kanam sa yan bi yàlla na woyof ba boole jeeg sa baay ba dégg jaajëf ku fi gën a bëgg Sëriñ Abibu Fallilu yaa taalu nga sa baay ba yàlla nga jël baatin ba ak sañ-sañ ba Sëriñ Abibu Fallilu barkeb Sëriñ Gaawaani yàlla na ko am digi du rëy nii naani Sëriñ Abibu Fallilu Alaaji Fallu laay yàlla nga jël baatin ba bislaay dama bëgg ku bëgg Sëriñ Abibu Fallu nga tug taxaw sa kër maa nga Sëriñ Abibu yàlla la Seex Bamba fegal yàlla te yokk sew fan daw say taraanga sallallahu wa sallama alayhi julaali wa saabi wa man waaraaru jaaraati ndey jaaraatu ndey jaaraati gee du rëy rëy maam jaara taalam dootu fay ca yàlla maam jaara ku sopp soxna jaara jigéen ju mag góor a ndaxam lim dem ci mboot yàlla ko xam mbiram du dem di jëm kanam yaa yéeme maam jaara ku sopp soxna jaara yëgal ne jiiri ji nga leen ak géej gi yaa ci man ku ne yàlla na nga jël baatin ba ak sañ-sañ ba yëgal ne jiiri ji ñu ne ak géej gi yaa ci man ku ne sa ñëpp mag yoroo ko dem ci yàlla maam jaara ku fi gën a bëgg soxna jaara dafa ni nu magal maa ngi Sëriñ Daaru Asan Njaay borom Daaru Njaay ku sopp sa Daaru Asan Njaay dafa ni nu magal sa Daaru Asan Njaay borom Daaru Njaay yàlla la Seex Bamba fegal yaraanga te yokku say fan dolli say taraanga sallallahu wa sallama alayhi fil aali wa sahbi wa man waalaahu jërëjëf نجيتني اليوم من قولي إلى سلاي حبيت